hier op de duo. B. Als ik solo rijd. Salaam. Nou, dama am lu ma bëgg a expliquer fii rek als slow rate lii booy def examen nii lañ la koy laajee ay question la. Ik ben verplicht naar links af léegi te panneau bii sluiten. Hierbij ak bii ñoo am solo fii. heb ik voorrang op de witte Tali bu mag bee bestelwagen. nekk nii tali bu ndaw bi mooy fi oto bu Heeft weex de bi witte di génnee. bestelwagen voorrang? léegi fii day laaj bu fekkoon yow fii nga jógee di ñëw yaa ak Die oto de bi witte bestelwagen stopt. ku am priorité waaw yow yaa am priorité ndax panneau bii moo lay may priorité panneau bii ci kaw moo lay may priorité mais day wane ne yoon bi dafa dëng mais am na yoon buy génn fii léegi comme lii moom néerlandais la bu dee tey da nga bëgg a xool fii ngay bës uy boo bësee foofu gis nga day dem parce que amul faute ma ñëwaat ci tableau bi lii pour def examen la quoi examen yi nii lay defee 50 questions lay doon 50 questions yi nag ci lañ lay laaj waaw ma ñëwaat pour waxaat Ik ben verplicht naar links af te waaw slaan. panneau bee nekk nii Bij het doorremmen gis nga boo juumee rek day bloqué expliqué la ko naar links af te slaan. ñaari panneau yi ñoo am solo boo gis daal xam ne panneau bi ci kaw bii nii boo gisee rek yow fi nga nekk mooy yow yaa am priorité De witte bestelwagen mais buñ ci defee bii suuf day wane ne tali bi nu mu dëngee ak yoon bi fu muy génn kon mi ngi nii tey xam naa ne vidéo bu gàtt la mais bu am solo la ci panneau yi nii booy def examen nag dañ lay laaj question ba pare jox la ñetti question jox la ñetti réponse nga choisir mais comme néerlandais la doo leen ko comprendre man lu may bës fii pour wane ne man maa am voorrang ko oto bu weex bi jaa ngeen jëf